Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indil information yaa taareel ñu dikk ak yéen ci naqaratis gi nga xamante ni dal na mu nekk ab accident bu méttee métti ab policier boo xam ne moo nekkoon ci autoroute bi di daw moom daal moo def ab choc bu métti ci côté Mariama Niass bi la daal di amee mu nekk choc bu méttee métti moom dafa daal di ñàkk bakkanam ci saasi am keneen koo xamante ni dafa am ay blessure yu méttee métti mu nekk mbir mu métti ba noppi daal di doy waar xew ci foofee nga xam ne moo di ci autoroute ba accident bu méttee métti la te jéggi dayoo sénégalais yëpp a ci am lu leen naqari waaye képp koo xam ne yëg nga lu ni mel sa loxo dem na sa gémmañ waaye sa loxo dem na ci sa bopp mu ànd ak naqar gu rëy rëy ñu yeewu rek lu ni mel daal di dal ci waa police mu metti lool ñu di leen ko jaal ba noppi itam di leen ko masaw mu nekk ab jeune xale bu ndaw boo xam ne ab accident daal la daal di def ba daal di ñàkk bakkanam niki tey ginnaaw bu 18h daal di jotee foofee nga xamante ni moo di ci autoroute ba ci boo demee ba ci côté Mariama Niass bi foofu la daal amee mu nekk accident bu méttee métti noonee la ko ñëpp yëgee boole koog naqar gu méttee métti la ci nit ñi àndal wax itam mu nekk ab jeune boo xam ne toll woon ci digg dooleem di liggéey lu ni mel daal di koy dal mu métti lool keneen kat itam moo am ay gaañu yu méttee métti actuellement mu ngi ci loxol docteur ci cas d'urgence ñëpp di ko ñaanal yàlla fëgg boppam waaye ki nga xam ne dem na ñëpp a ngi koy ñaanal yàlla daal di koy xare àjjana mu nekk ab policier boo xam ne dafa génn àdduna niki tey ci l'accident bu méttee métti boobee nga xam ne moo am ci autoroute bi muy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yi à temps réel. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.